ay kilifay diine wa tabarakallahu ñiy jóge ci famille yu mag yi mu mel ni tariqa yi ñu yaakaar bu ci nekk am na ay sang yu fa jóge ah tariqa murit ca Tuuba ah sunu góor ga Sëriñ Muntaqa waxuma ni def na participation bu mag nam ko daan defee waaye itam boole na ci doomam bu jigéen mu may ko mu ñëw ganni gàmmu si ak ñoom ñu di ko nuyu te di ko sargal di nuyu itam ah soxna Amina Lay di soxna ci Mohammed Lamine Lay ci tariqa Layeen ñëwoon na fi daaw yàlla dogalit mu ñëwaat ren ànd ak ay sëram ànd ak ay cousinam ànd ak ay xaritam ñu ñëw wuy si yaay waaw mu mel ni itam ñu baax ñiy toog ci sunu côté yi te bokk min ahli shurafa wa tabarakallahu ah tant bi lew na leen ndax nekk gi ñu nekk sët ci yonent bi ndax sët lañu ci Seydina Cheikh ñu di leen nuyu ñoom ñépp wa tabarakallahu sama mbokk mu baax mi Sëriñ Bachir Abdul Qadir Mbakke yónnee na fi participation boppam bu bokkul ak bu xalif bi te ca enveloppe ba mu bind ci muhibbukum waaw maanaam seen soppe waaw mu mel ni li góor gi daan wax ko sopp rek sopp na ah mu mel ni Sëriñ Mouhamadul Mbakke Abdul Wadud mu ngi yenu message bu jóge ci xalifa bi yeggale ñu ko mu mel ni yooyu yépp ci recommandation yi la bokk ah sama mbokkum boppam mi Sëriñ Mouhamadul Mokhtar waaw moo ngi dem di sunu lépp ndax njaasaan gi mu jóge soxna Marème Kunta bu Sëriñ Babacar Sy kon am nañu ki yéen ay lien de parenté yu bare wa tabarakallah ñu nuyu itam tariqa yi fi daje yépp benn des ak këru diine yépp ah ngeen may ma nuyu sama waa kër yi bopp yi te mooy sama waa kër yu jóge Mauritanie waaw
waaw waaye tàccu leen waay muy ñëw ànd ak yaayam waaye ànd avec une forte délégation mu mel ni loolu itam kenn du ko tuutal di nuyu itam njaboot yi fi deew yépp